waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf ku baax waaye laaj yi alxuraan ji xaw naa tegaloo tuuti nag ñetti aaya nga laaj wala boog sax ay laaj suratul xiyaama laaj nga suratul tatfif suratul nisaab ma juumul loo xam naa dañuy àddu ci benn benn yi ci des bu ëllëgee boo ko dugalaat ñu laaj ko ndax daw ma taamu laaj yi jëm ci aaya alxuraan yeeg yenn yi di xaw a tegaloo comme noonu ndax boo ko bëggee di xàq mbaa boog ñu jaar ci muruur ak kiraam rek yaa ngi laaj laa uqsimu bi yawmil qiyaama ba ci aayat yi waaw foofu li fa am ab taxawaay mooy laagi arafu ndof la arafu buy dàq la arafu buy dàq luñ fi taqadir la ñi araf bi zaid la mooy ndol leen la fi ñi ne araf bi daal uslub la waxinu arab la moo baaxoo defee bu bëggee fedd li dara jiital mel ne lu ko dàq fala wa abi jalilata ma afana min an-na'imil mu'abbali min ba'iri fala wa abi ka xam nu ko xeet woon ca imrol xëy si kon day tokki mooy laa déedéet du li ngeen jàpp de soog ni uqsimu waxin daal la waaw kon wolof naan du man maa def nangam ak nangam ñaar du man gi day mel nag dàq waaye boo seetloo léegi day tawkiit du man maa la joxoon fii téeméer démb du man maa la jëndaloon nangam nga demee day dàq waaye fekk day tawkiit laa yi daal xeet yu mel noonu la waaye nag maa ngi giñ ci bis penc di giñ ci an nafsul lawaama di giñ ne ayaxsabul insaan allah nañ ma raama ndax nit dafa jàpp ne bu faatoo suuf lekk aw yaram tasaaroo rek jeex na fan lépp doxee tàbbi géej jeex na déedéet bu nit jàpp mukk ne islam inkaar yi wala day dàq daal day weddi bu nit jàpp mukk ne bu faatoo rek jeex na déedéet daañ ko dajal ci bàmmeelam bada xaadiri xalaa nu sawiya banaana yàlla am na kàttanu dajale waat nit ci biir bàmmeelam def ko bu muy jëmm ñu taxaw loo ko di ko laaj mu man di yëg bànneex di yëg naqar di yëg mbégte di yëg lu nekk bàmmeelam daa yoo xam ne bal yuri insaan li yëf jura amaama boo xoolee sax loolu mu saxal ne nit ki ne na xam ne suñu borom la ko dekkalaat yu bàmmeel jamono yii ñi ngi wax ne yenn kuréel ci ay scientifique xam ay médecin ca Amérique dem nañ ba yëg ne nit ki ndekke bu faatoo baru génn ci yaramam lisaan bi làmmiñ bi mooy logu fulu ba dootu mën a wax rek waaye dafay dégg di gis du mën a yëngal benn cër du mën a wax waaye dafay dégg di gis te loolu moom mooy li lislaam saxaloon bu baax sax rawat na ca keroog xasatu Badar bañ leen sànnee ca kii ba mu naan wa kallama nabi juusa sax mu wabbixan lil xusu bi googee te Seydina Omar laaj ñu ñii faat dañuy dégg li ngay wax mu ne ko waaw yéen ñii jàkkaarloog man gënu leen a dégg li may wax ñoom ñu ngi koy dégg comme ni ngeen koy déggee yéen waaye nag mënuñoo tontu xadis boo wax na may wax ci wax yu bare bari waaye li nga xam ne dem nañ ba science àgg fa tey mën na koo gën a firndeel daal mën na ko gën a firndeel kon day mel ne bu yàlla diggee ne na nit xam ne bismillah bu yàlla diggee ne na nit xam ne kat bàmmeela bu dugg ci bàmmeelam rek aw yaramam suuf si lekk mu tasaar rek jeex na déedéet yàlla dañ leen dekkalaat ci biir bàmmeel delloo dajalewaat seenu yaram ñu mel nañ mel dégg ba ñëw ñu mel nañ mel mu laaj leen fay leen seeni jëf loolu lu leer la mooy balaa xaadirina ala an nu sawiya banaana yàlla ne mën na maa dajalewaat seen lépp sama kàttan ëppante nag loolu mën neen dajalewaat ma melal leen comme la ma leen sase woon mën na delluwaat ci bàmmeel ñu war ay jëmmu mu tuyaabaal ñam war a tuyaabaal di leen bànneexal ak bégal ci bàmmeel di fay ñam war a fay rek daal lay demee loolu lu aay bi saxal day mel ne ndorteel rek yowmul xiyaam ndorteel xisaab lay saxal wane na nit ki na xam ne buñ faatoo it ba dugg ci bàmmeel du tee suñu borom subhaanahu wa taala dañ leen dajale ci bàmmeel ñu defoon jëf ju baax danañ ko fa tàmbali yëg teraanga ja ñu defoon jëfi safaan tamit dañ tàmbali yëg gaafu jëf ju bon ja ndax li ndaba saa waxoon ne alxabru imma rawda min riyaadi janna aw xufra min xufari naar aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam bàmmeelu koo seen rek benn muy kàmbu ca kàmbi sawara ya
wala muy sarde aljana ya donte aljana moom nit du fa dugguta yomal xëyaam jotul ba suñu borom àtte ba noppi waaye nag ki texe bu duggee ci bàmmeelam demee ab tóolu la ci tóolu aljana rek ki texee di bu duggee ci bàmmeelam dafay mel ne kàmbu ca kàmbi sawara rek branchement lay doon mel na ne léegi nag ndoorte loolu moom lay saxal ci ayax si misaal la ñu wax idaama balaa qaadirina ala an nusawiya banaana Animal Planet TV, la télévision